jaar-jaaru Boy Lo ci émission lamb ji ak Astou Nourry fii ci Légende TV Ngoundiane. salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa ahlu lamb salaamaaleykum waa Ngoundiane tey waa Légende TV de Ngoundiane ñoo ñëwoon seeti champion bu mag bu kenn dootul présente Boy Lo nuyu nañ la. waaw ñu ngi lay bëggee bu baax a baax di la nuyu xam nga di nuyu waa Sénégal yëpp ak rawatina waa Ngoundiane di nuyu bu baax waa télé bi waa Légende TV ñu ngi leen di bëggee bu baax di leen nuyu xam nga kenn ku si ne ak sa tur ak sa sant di ñaanal ñëpp jàmm salaam. waa tey Boy Lo ñu ñëwoon rek pour xam kan mooy Boy Lo. waa Boy Lo de benn ndaw la rek bu nekk Ngoundiane xam nga nekk ci benn waaram bi ñuy wax maanaam xam nga muy làmb ñu bëgg ko torop yaroo si tamit màggee si di ci yëngatu bu baax a baax xam nga yàlla di ñu defal tawfeex quoi xam nga waaw Boy Lo de moo nekk noonu quoi. waaw Boy Lo tey ñu bëggoon xam rek ñaata combat nga am ak ñaata défaite nga am ak ñan ñoo la daan. waaw Boy Lo de mu ngi am 8 combats 7 victoire benn défaite xam nga ma bëre ci ak Boy Dieye Boy Ama xam nga Brise de Mer numéro 2 bëre ci ak kii nii nu mu tuddati sax Tidiane Faye bëre ci ak Boulal bëre ci ak Rambo xam nga bëre ci ak Latrik tamit xam nga mais Latrik moo ma mujjee daan. waa Boy Lo tey ñu bëggoon xam rek lan moo indi turu Boy Lo. waa Boy Lo li indi turam mooy maanaam ci wàllu bëre la sax ndax mën naa ne dama doon nekk école xam nga am suñu benn logement bu tudd Assane Fall xam nga mu yaamu Sarr maa ngi koy nuyu bu baax. saa su ne tamit dañ doon rusante trop dama doon bëre xam nga muy gis sama booy naan leen booy bi dafa nuru ak Boy Lo ak Modou Lo comme ni muy bëre affaire yooyu noonu turu Boy Lo daal si yooyu la jógee mais Boy Lo moom xam nga ñu ngi koy dakkantale tamit Boy Lo setu naalu caw xam nga muy sama maam bi nga xamante ne muy loolu la yàlla def quoi xam nga muy loolu bu ñu may wooye Boy Lo. macha allah tey Boy Lo ñu bëggoon xam rek lan moo la indi ci làmb ji ndax da nga ko doon wala. waa làmb ji moom mun naa ne dama ko doonoon xam nga ndax dama ci fekk samay maam fekk ci samay papa fekk ci ñëpp xam nga ndax si gox ga ma juddoo presque ñëpp mag ñi fa nekk ñëpp ay mbër lañ ca jaar nañ ci ñu dugal ma ci dey ma loo xamante ne si làmb xëy na jàpp naa ne bu ma góorgóorloo bu baax a baax dinaa ci am xam nga li ma bëgg ndax man moom loo may wax te waxuma làmb tamit mënuma la déglu ndax moom laa bëgg te moom laa préféré te incha allah ci liñ ma dugal duñ ko reccu ndax gëm naa ko bëgg naa ko waaw di leen nuyu bu baax samay papa ñoom Cheikh Doli ñoom Mbay xam nga ay samay papa ñoom daaw yëpp bëggee naa leen ndax ñoo ma ci dugal daal ñoo ma ci dugal waaw. macha allah yaakaar naa loolu am na solo waa tey ñu bëggoon xam Boy Lo lan lay xaar pour ñëw ci arène nationale bi wala ñëw na ba pare. waaw Boy Lo mun naa ne ñëw na ba pare ndax tey jii nii maanaam xam nga. defe naa desetul si man si sama ginnaaw la rek léegi ndax man moom lépp loo may wax te waxoo ma dugal ma si arène bi ma bëre xam nga waxoo ma li ma mën a dégg ndax defe naa ne ñi fi nekk di fi am li ñu fi am xëy na ëppale wuñ ma dara man yàlla xam na ko kon tey jii ni man dama pare pour dugal Ngoundiane loo xamante ne kenn mësu ko faa dugal xam nga ndax tey jii nii vraiment foofu laa teg sama bët te incha allah li ma bëgg si làmb dama gëm ne dama koy am ndax aw ma ci li may loxal aw ma ci li may ragal. ndax man ay mag ñoo nekk samay ginnaaw ñu dey ma yu leer nañ yàlla xam na ko bu ma warul man dinaa am li ma bëgg ci làmb. macha allah yaakaar na loolu am na solo nee na ay mag ñoo ko doy ñoo ko yónni waaw Boy Lo tey ñu bëggoon xam soo ñëwoon ci arène bi naka ngay taxawoo parce que yow gis na ne yow champion bu mag nga ndax sa combat yi nag Ngoundiane yëpp dañoo leer kenn du ko laam-laam ne. waaw Boy Lo la muy def Ngoundiane defe naa loolu presque mun naa ay classe rek école ñu nekk fa di jàng quoi. mais tey gii nii bu ñu trouvé foofu boo ñëw fii nii Dakar xam nga lu raw li ñu doon indi Ngoundiane moom la ñu indi fii yëngal gësam affaire yi xam nga def li nga war a def ndax man dafa am lu ma metti quoi ndax dugg si làmbu mel ni ganaar gu taw te affaire yooyu man loo nekkuma si yooyu barki Serigne Saliou Mbacké bés buñ ngémbee Boy Lo dugal ko Ibamar wala ñu dugal ko arène nationale dinañ xam ne carrément am na loo xam ne am nañ ko te ñoom xamuñu ko barki Serigne Saliou ndax ma dama am gëm-gëmu làmb bu ma koy wax sax damay kontaan kon nag ñoom nañu pare ñu dugal ma fii xam nga ma jëf ci li ma ci war a jëf ndax làmb temps la affaire yi day dem billaay walaay taala yi man moom muy loolu bëre rek. macha allah loolu leer na Boy Lo champion bu mag la bu def Ngoundiane ñun am nañ ci moom yaakaar ne su ñëwee ci làmb ji dina yóbbu Ngoundiane fi nga xam ne kenn mësu ko faa dégg kon waa Boy Lo ñu ngi lay ñaan rek nga yokk entraînement yi gën a góorgóorlu macha allah tey ñu bëggoo mag si tey dañu gis ne Boy Lo su jógee ñëppay jóg paa yeeg meer yi ba pare dafa bëri ay supporters tey ñu bëggoon xam Boy Lo loolu lan moo ko waral.
Boylo maanaam mun naa ne maanaam du question laf cat sax laay wax du question ndamu wala leneen mais mun naa ne lépp li mbër di am rek barki Ahmadul Khadim man am naa ko te nit ñi dañ ma bëgg koo xamante ne man affaire yi daf ma jaaxal quoi kon tey gii nii li des mooy nañ defar lépp ñu indi ma fii ñu essayé boo xam ndax xam naa ne man damay tëdd sax di gént ni ma war a bëree ci arène bi barki Serigne Sall xam nga kuy def loolu kon xam am na loo xamante ne xam na ne war na fi am dara xam nga mais maire yi ak paa yi ak xale yi ku la di gën a bëgg Boylo rek yow munoo ne kii la quoi te man xale bu ndaw laa xam nga yàgguma dara mais nag xëy na liñ ma bëggee ak li ñu yaakaar yàlla na bu yàlla tas seen yaakaar yàlla bu yàlla tas seen njort ci man ndax man dinaa jëf dinaa def incha allah fulla ak fayda biñ ma yaree moom la ñu xel di gis ci man bu abadan xam nga te moom laa indi tamit ci arène bi fii buñ ma fi indee incha allah. macha allah affaire bi affaire gëm sa bopp la rek du Boylo gis nañ ne gëm na boppam macha allah tey ñu bëggoon xam Boylo lan moo koy xaar comme grand combat ak yow fan nga teg sa bët. waaw Boylo lan moo koy xaar mooy bëri na ak moroomam yi yëpp yàlla suturaal ko xëy na lu mu am ci ay ndam macha allah xam nga yàlla def benn yoon lañ mës a juum ñu koy sant yàlla bu baax ndax ba ñu juumee ba léegi ñu ngi rectifier bu baax a baax di xam fu ñuy teg suñu tànk te gëm naa ne juum boobu ba tey gii nii moo ma def mbër xam nga waaw ndax man mi mun naa ne ay dëkk ñoo ma bëggal seen bopp xam nga te bu may bëre ji mun naa ne dëkk yooyu yëpp ku nekk day indi lépp loo xamante ne bu ma ko defee daan xam nga ma def ko yàlla di ma suturaal xam nga rawatina waa Saamel samay nijaay ma jël leen jébbal leen sama bopp barki Serigne Saliou Mbacké jébbal naa leen sama bopp bu baax a baax xam nga ndax man sama yaay foofu la bokk te daf ma ne carrément jëlal sa bopp jox ko waa Saamel barki Serigne Saliou amal leen lu dul samay nijaay waa nag Boylo amul frontière nag muy Kër Songo muy jaag xam nga muy fu mu mën a doon Ngunjaan Pay Ngunjaan Joor waa Ngunjaan yëpp maa ngi leen di tàllal loxo te xam ne man dama xiif maanaam dugg arène bëre barki Ahmadul Khadim di leen tàllal samay loxo bu baax a baax di leen ñaan ndax ñoom la am awma keneen tey bu ma jëloon roi des arènes dugal ko sama bopp bu subaa Ngunjaan lay fanaani noonu rek la fay demee te incha allah dafay dugg bu neexee yàlla billaay walaay taala sant yàlla loolu yaakaar naa ndam la kon nañ ñaanal Boylo bientôt mu doon roi des arènes ndax gëm naa ne Boylo moom mun na yóbbu Ngunjaan fi nga xam ne kenn foogu ko waa Boylo ñu bëggoon xam naka ngay dund ak say supporter parce que dañu gis ne soo jógee ñoom ci kaw dañuy jóg ñoom nu mu tudd ñoom Cheikh Faye ñoom Moussa ñoom Issa Dione dañu gis ne yow soo jógee ñoom ñëppay jóg taxaw kenn du fanaan kenn du yendu macha allah bëgg kenn ba pare dañ laa bëgg yow Boylo. waaw Boylo de comme ni ma koy waxee ñëpp a xeer si moom vraiment xam nga muy Ousseynou Thiaw ak seexam bi Assane Thiaw xam nga ñu dëkk Mbusnaax maa leen di bëgge bu baax a baax xam nga dama am combat sama papa yebal ma fa ne ma dem fa direct ñooy say doomu ndey xam nga ma dem fa ñu accueillir ma papam ñaanal ma xam nga ma am fa ndam bu sedd guy ñu bëggee ma loolu ba léegi Ousseynou mooy ki may boxol nii xam nga maa ngi koy sant bu baax di ko bëggee ci koo nag ak Cheikh Faye wax si ñoom ma dama siy lottu sax ndax li ma leen yéene bu ma fi nekkee di ko wax suba ba tey du jeex ñoom laa am tey ñoom laa am ëllëg nag te ku ma bëgg di nga ma bàyyi ak ñoom xam nga di ñaanal seen yaay yi bu baax a baax amit tàkko xam nga Xadi Mareem ñëpp maa leen di ñaanal yal na yàlla guddal seen fan waaw di bëggee ñëpp rawatina sama doom day sama xaritu Kol Kérési nga xamante ne daf ma bëgg ba boolewu maag leen Issa Dione xam nga Issa Dione maa ngi koy bëgge bu baax barki Serigne Saliou Mbacké bul déglu waxu kenn nga xam ne man ak yow soow ak kii la ak ndox da ngay boole tuur mbaa nga boole naan rek wasalaam billaahi waa Boylo tey ñu bëggoon xam Lambu Ngunjaan tey daa doon teel a commencé 5 heures timis maximum daa doon fekk lamb ji jeex mais léegi Lambu Ngunjaan tey dañuy gis ne 5 heures day dem ba ay mille ñu bëggoon xam loolu si mbër yi la wala si promoteur yi la. waaw comme li ma la mën a wax Dakar gi ñu nekk tey gi fii ñuy defee émission lamb dafay am ba jeex sax te mun naa ne 20 heures yu jot Dakar moo ñu ëpp téeméeri junni yoon mat na Ngunjaan ay village xam nga Ngunjaan benn dëkk la rek nii xam nga macha allah nag mais nag war nañu mën a programme loo xamante ne lamb Ngunjaan bu njëkk xëy na ay xale lañ mais seetaan nañ fa ay lamb ba lamb yi jeex te gisuñu lamb bu tàkk xam nga lamb ji dañ koy bëre naaj bii ngay gis nii mooy lamb bi presque ndax teel a bëre man lu ma gën a metti mooy dama am ay mag yoo xam ne dañ ma war a taxaw si sama jouru bés mais barki alxuraanu karim guddee lamb ji moo tax ñoom du ñu ñëw
kër ga la ñuy toll ndax dañuy bëgg a ñëw nag mais guddee làmb ji wóorul nga nekk papa jàmbur dem fa xale yi di la dépassé xam nga di wax dugg na fii génn xam nga yooyu neexul mais man dama am ay mag ay kilifa yoo xamante ne sama làmb dañ siy bëgg a teew kon man loolu metti na ma xaw ma si mbër yi la xaw ma si promoteur yi la mais man Boy Lo moom seulement man pare naa pour ku ma joxati avance dinaa la wax kàddu yu leer bu ma fa demee gisuma fa lu ma fa xam 20h 21h ma takk samay bagage ma ñibbi ma xool lu ñu yoon may nag ñu def loolu mais man doomu jàmbur la am na yenn heure yoo xam ne dootuma ko sumeeku xam nga te gis nga àdduna wóorul xam nga ñun ay doomu jàmbur lañ nañ ñu jàppale si loolu bu baax a baax a baax a baax ndax tey gi ni nit xam nga munoo nekk ci ay mat téeméeri personnes xam nga ay millions personnes xam nga nekk foofu tamit sumeeku xamoo ki la bëgg xamoo ki la bañ ci yenn heure yi quoi bu ma sañoon ñu taxaw si loolu bu baax a baax. macha allah loolu nice na mais Boy Lo tey dañu yaakaar ne yéen si yéen la parce que lamb ji su guddee si mbër yi la si ay supporters parce que promoteur bu tëgg lambam ba pare taxaw ba pare mbër yi da ngay gis da ngay jox mbër 5h mu ñëw ay 18h wala nga jox mbër 18h mu ñëw 20h yaakaar naa si mbër yi wala si supporters yi. waaw léegi moom loolu dafa jaxasoo yenn saa yi ci mbër mi la ci supporters yi si promoteur bi ndax promoteur bi la bindaloon teg la si yoon wax la carrément boo ñëwul lii moo la ciy fekk xam nga yow di nga tegu si yoon xam nga xam li nga war a def mais moom da lay bindal di négocier xam nga affaire yooyu noonu nit ki boo ko fayee sa xaalis da nga koy wax dëgg xam nga bu defee lu dul noonu tamit xam nga teg ko si yoon rek bu ëllëgee mu def ko mu teel mais man moom ku may tëgale ci làmb comme li ma ko waxee léegi rek dinaa wax kàddu yu leer 20h 21h du ma fa fekk kon ma ñibbi man sama kër xam nga ndax samay mag yëpp dañu jooytu loolu ba sonn billaay. macha allah kon loolu yaakaar naa leer na tey Boy Lo ñu bëggoon xam yow sa entraînement ndax yaa ngi koy meñcee ou pas. waaw entraînement bi waa ñu ngi koy meñcee bu baax a baax ñu ngi si vraiment di dóor saa su ne di entraîner jàpp si yàlla xam nga di xaar combat tamit waaw di wax gars yi nag yéen xam nga tabaski bii di ñëw incha allah ma dama soxla ay combat yu tàng jir ay combat laa wax de ñaar ba ñett xam nga amul dara yomb te garant yi nag yéen laay waxal jël leen booy yi. mënoo leen nekk sa làmb ja Ngunjaan defoo leen fa dara tamit xam nga bëgg a ñëw xam nga ñi leen di may ñi leen di ñaan chance ngeen am li ngeen di bañ lan la doo leen jël booy ñu bëre ñu defalante bagage affaire yi loolu kese la xam nga ci ko maa ngi koy bëggee borom bagage yi Cheikh Faye xam nga sama papa Oussou Diodj mi ma dugal si làmb xam nga sama papa Cheikh Doli xam nga di ñaanal sama yaay bu baax 3 fois maa ngi lay ñaanal sama papa maa ngi koy ñaanal bu baax samay doom baay yéen laa am awma keneen maire yeeg paayu Boy Lo yi xale yu booy yooyu xam nga Abdou Thiaw bëgg naa la bu baax sama toos Samel Murit tamit sama toos la Samel Ibra Ndour xam nga ay ñoom daaw ngu da ñoo ñëpp nañ ma jàppale xam nga jàppaleen si affaire bi nag waaw yéen ñëpp maa leen di bëgg su ma limee damay juum daal xam nga waaw bëgg naa leen bu baax sama ménagère Thierno maa ngi koy ñaanal xaw ma taw feex xam nga yokku ba yegg ko incha allah. ginnaaw Boy Lo ba nga tàggatoo ñu lay da rek Légende TV loo koy wax loo leen di ñaax tey. waaw télé bi sa kaw sa kanam lay dem ndax tey gii nii mun naa ne c'est la première fois xam nga ma taxaw di wax ci télé kon tey gii damay sant yàlla bu baax a baax a baax ndax xam nga yéen am ngeen ngor am ngeen fulla am ngeen fayda li tax ngeen bàyyi mbër Ngunjaan ñëpp ñëw ci Boy Lo loolu yàlla na bu ko yàlla tas te lépp li ngeen mébét ci man ak li ngeen gis ci man yàlla na bu yàlla tas njort boobu yàlla na bu leen ko yàlla xañ maa ngi ñaanal Légende TV sa kaw sa kanam ci lu baax xam nga ci barkeb Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul di bëggee ñëpp di ziar ñëpp waa Ngunjaan nag tàllal laal leen loxo yéen ñëpp xam nga sama rakk Binta Jaara maa ngi lay bëggee jàpp ci Binta Jaara maa ngi koy bëggee bu baax a baax sama xarit bu set ci man la Yacine Sarr maire Xadi Ngunjaan ñoom dinga ni ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee bàyyiwuma képp ku nekk Ngunjaan bàyyiwuma la waaw di nuyu sama maman bi nag di ko bëggee bu baax sama turandoo yaay la assu xam nga nekk sama maman di def émission bi ak man maa ngi lay ñaanal yokku bëyeeg ko incha allah rabbi. kon waa sama gars yi émission baa ngi noonu tey ñu àndoon see Boy Lo grand champion de Ngunjaan kenn dootu présenté macha allah kon émission bi sama gars yi moo ngi noonu Légende TV ñoo ñëwoon tey pour émission Boy Lo. jaar-jaaru Boy Lo ci émission lamb ji ak Astou Wuri fii ci Légende TV Ngunjaan.